yàlla ngi ñu jox mag ñu nga xam ni amuñu fekk daan naa wax Serigne Aline Gueye ni ko bu ngeen doon nit ñu weex ba léegi dëkk boo dem fekk fa seen statut bu ngeen doon nit ñu weex dictionnaire bu ñu ubbi gis ci seen photo waaye comme yàlla tax ngeen di def moo tax ba léegi ñun xamagunu ki jëkk a jàngale mimara te muy arafu arab waaye arab miim rekk lay wax walla miim ra waaye ki la jëkk ni mimara pour wolofal ko ba tey xamuñu kan la ba siin mimara liif laam raa ab lonk miim lif guaaj munara liif laam raa ab lonk yaa mimara ku ko sos parce que bu dee arab yi walil xajaaji wa duali yi naqtun wa shaklun bu dee arab yi boo ne ku sos tomb ñu ne xajjaaj ñu ni ku sos masque ñu ni abul aswadi duali ñu nga leen fonk ba di leen wutalaay set waaw وللحجاج والدؤلي نقط وشكل ñoo xam nañu ko sos tomb xam nañu ko sos masque waaye bërki démb damay nafar liy fënt léeg-léeg dama koy def ndax dama koy fàtte ba agsi ci tikkent fàtte te rus naa ko laaj wallahi tikkent liif laam adam dellu miin del ra baajoor taajoor taatànk alkubiir ay ndégal ay ngimintil wax la mag ñi jàmbaar lañu mag ñi jàmbaar lañu ëpp naa bañ a toppatoo
ëpp na bañ a toppatoo. bi ma gënee di ndaw Serigne Abbas Sall bi ñu tudd léegi xam nga pour man deewul, pour man deewul parce que pour man am na ñu dul dee. waaw dañuy waxtaan ci yu mel noonu, gis nga ci la defa ba iyam bi ma leen doon wax mu wax ma ni nabbahta ghafilana allamta جاهلنا. نبهت غافلنا علمت جاهلنا تحذو بذلك فينا حذو دقل تحذو بذلك فينا حذو خير أبا بالقصر بالقصر ها بالقصر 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 doomu daara rekk mooy alala. dute lu nekk na ci dugg wante daara mooy alal. ومنبه الغفلان ومنبه الغفلان من غفلاته أو موقظ الأسنان من سنة الكرم. كيكو وقت ما نجا ديزير با amee Kalachnikov waaye yàlla ko xiir dafa mën woy su dee woy nag man rek lay woy. ba ma jëkkee dégg sama yëngu-yëngu ca at yële ci wàllu politique ba sama arrestation fi la ko fekk. ba mu delloo ñemewul wax ni dañ ma arrêté ndax sama turandoo tax. sama maam bu fa nekk bokk ci aqtab te nit ku weex la ñu ko maa xaalu cheikh mu ni ko ixtaara maxtaara almubarra'u yusufu ñemewul wax ni dañ ko emprisonné ñemewul ko mu ni il a choisi ce qu'avait choisi le prince des innocents, Joseph. واختار المبرأ يوسف
سيرى بعاقبة الأمور كما يرى. pour wax la ni bànneexu àdduna yépp mi ngi ci daara. bànneexu àdduna yépp mi ngi ci daara.